da ngay nekk si kër gu bëri coow wala nga yor ay soxna ñu desee déggoo lool wala kër ga desee déggoo nga xam dañuy noonu rek fuñ toll da ngay jënd meetaru percal bu weex ak kilo suukar boo ñëwee nga lal meetaru percal bi nga jël kilo suukar ba sotti ko si kaw ba mu maase wala ñaari kilo ba mu maase rek nga bind si xunóotu moo nekk noonu si écran bi nga seen soo ko si bindee ba mu àgg nga boolewaat lépp denc ko fenn di ci suukar café gi wala mboolem lu ñu suukar si kër ga rek ngeen suukar ko si ñu koy bokk suñu borom dañ def diggante yooyu yëpp dina neex incha allah. bu dee ki nga xam ne daa tawat di ko jaaxal te xamul lu mu doon wala cat nekk si moom wala ab liggéey te mbëgg mu dañ wala gàllankoor bu mën a doon rek da ngay bind lu basmala bismillahi rahmaani rahim 12000 boo def nguur ab si woo rek ko xàmbu tëj ko nga gas ba mu xóot nga suul ko ba mu am fukki fan ak ñaar nga sulli ko sango di ko sangoo fukki fan ak ñaar lañ ko sangoo waaye nag bis bu set bés boo ko sangoo da ngay wér di basmala 12000 fekk mënu ko wér tamit nga wut ku la ko wérdal nga fay ko lépp lu mu fekk si yaram bépp gàllankoor wala bépp tawat bu mu fekkoon si yaram te xamoo lu mu doon lépp suñu borom dina ko dindi incha allah. bu dee muur yi nag ñi nga xam dañuy jaay te bañ di am production dañuy fexe